Boas B. Boas B. Ngaaka Blindé dafa signé ak LONASE gars yi nii est-ce que c'est normal ou c'est pas normal ndax ku ne xam na ne LONASE carte la kuréel la goo xamante ni képp ku maanaam lu mel ni pari foot wala leneen ak leneen ci ñoom la boot mu nekk tamit kuréel boo xamante ni du tey Sénégal léegi bu ñu demee ba gis Ngaaka Blindé en tant que rappeur en tant que moom mi nga xamante ni tey lu war a defar société bi da cee war a àddu mais warut a àddu ci loo xamante ni day détruire société te LONASE nee nañ li muy yàq moo ëpp li muy defar comment ndax tey booy dem nañ ba benn moment pari foot bi nga xam ne dañ koy jouer nee nañ ko amul 18 ans doo ko jouer mais xale yi xool ñu si loolu ñu jouer pari foot ay booy yu ndaw lañ yor seen téléphone di jouer kon tey Ngaaka ni mu war a fësalee maanaam mbiri LONASE si naka la maanaam da koy fësal pour xale yi ñëw jouer si di encourager leen ñu jouer si waa illaa day porter seen logo rek pour ñu xam ne Ngaaka ànd na ak LONASE je sais pas mais ak nu mu mënti demee man du ma ko blâmer parce que moom mi nga xamante ni moom la engagé xëy na li tax mu def ko bu dee intérêt personnel la moo tax mu def ko moom la engagé mais dafa war a xam ni dafa am jeunesse bu koy suivre boo xamante ne tey mosu ñoo xam lan mooy LONASE lan mooy pari foot suñ gisee Ngaaka doxale ko noonu ñoom tamit dañuy jàpp ni li Ngaaka def loolu la ñu war a def ndax am na fanatique yoo xam ne dañoo gëm Ngaaka loolu tamit mooy yaa ngi commencé xamal booy yi lan la ñuy carte xaalis te Ngaaka booy xool ay soom yu weesu kaas na lu ne ci lu yàq jeunesse kon tey jii nii li mu signé nii bu dee daf koo def loo xamante ne tey jii nii ñenn ñi koy topp wala ñeneen ñi nga xam ne sax bon Ngaaka rek fu ñu dégg Ngaaka dañ koy dem xool bu ñu gisee Ngaaka du jouer bon pari foot wala soit leneen nag leneen loolu yaakaar naa ni luy détruire jeunesse bi la mais nag man balaa meewu ma lim ko signé parce que moom la engagé mais juste que tey société bi da nga koy bàyyi xel société bi man si laa bokk keneen ak keneen si la bokk te man sax déjà man du ma jouer XBET du ma jouer ay LONASE xaw ma si dara mais pour de certes suñu frère suñu frère yi nga xamante ne tey bu ñu amul lu ñu jouer sax jaral na leen dem sàcc ji wala jaral na leen dem nax seen yaay pour jouer wala bu ñu demee nax seen yaay xamal leen ni leen kat bon franchement boo ci jouer da ngay gagner ay millions nangam ak nangam ba tax ñuy def yenn yi boo xoolee sax am na si jigéen ñoo xam ne sax dañuy jouer ci XBET yi dañuy jouer pari foot pour nekk pour gagner kon xam nga ni moment bi société bi dafa feebar te société bi nu mu feebaree bu demee ba porteur de voix war leen a faj xam nga léegi ñu bëgg a ñëw di leen intégré waat ci wàllum carte muy ñëw pour ñu jouer ci ay pari foot wala lépp loo xamante ne rek saxal mbiru LONASE loolu yaakaar naa ni day yàq jeunesse da ngay tax mu def lu mu bëggul def da koy tax mu paresse aussi ndax jeunesse bi léegi kenn liggéeyul ku xëy maanaam teg ci match yi nga mën a liggéeyandi sa benn 30 000 wala dara doo xalaat pour liggéey même jàng sax doo ko xalaat quoi. mais Ngaaka daal li tax moom mu signé LONASE moom la bon mais bu fekkee jeunesse bi nag ñu ngi koy bàyyi xel war nga cee xool ni am na ñu lay bàyyi xel te buñ duggee ci cadre lu ne conséquences yu ne mën na leen ci arrivé loolu laa indi woon teg ci sama xalaat bon yéen tamit les commentaires nu ngeen gisee Ngaaka mi signé ak waa LONASE seen avis yéen tamit te ñu doon dugg ci chaîne bi ngeen abonné te boo leen abonné ba pare bu leen fàttee bës cloche notification bi ba vidéo bu mën dugal ngeen mën ko am. Boas B.